nuy nañ leen mbokki internet Buzz Total TV kii di Mor Talla Tine nekk préfet bu Ndakaaru moom ñi di waa FRAPP dañoo ne daa mel ni article 10 bi bu constitution Sénégal bu nga xam ne mooy may nit ki ngir mu mën def manifestation pacifique boobu kenn du ko appliqué ci département bu Dakar. Le Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine FRAPP dañoo fas yéene woon amal tey ab manifestation pacifique yoon dafa jeex samedi 17 juin 2023 ak dimanche 18 juin 2023 fii ci Ndakaaru yooyu la manifestation yoo nga xam ne dañoo amoon pour objectif xeex ñetteelu candidature illégale et illégitime bu kii di Macky Sall ak contre bépp idée de prolongation bu mandat présidentiel ak la libération de tous les détenus politiques et justice pour ñëpp ñi nga xam ne jot nañ fee ñàkk seen bakkan mbaa ñu gaañ leen wala ñu torturer leen ci régime Macky Sall ak levée immédiat séquestration bu ñu def kii di Ousmane Sonko ak yeneen i réclamation waaye préfet bu Dakar daa tere manifestation yooyu le ba tax na ñoom ñuy samp ab laaj di ko laajte ndax article 10 bu constitution Sénégal moom xanaa ci département bu Dakar dañ ko fee tere kenn du ko fi applique du samay kàddu waaye ay kàddu kii di secrétaire général bu FRAPP moo yëkkatile yooyu la kàddu ba tax na marche pacifique boobu noonu yoon dafa jeex bu ñu namoon amal ci yeneen département yi fee ca Thiès ak ca Tivaouane ñooñu préfet yu fa nekk jot nañoo autorisé marche bi yu tey ci wàccaayu feetum tabaski bi premier ministre nekk tam ministre de l'élevage et des productions animales Amadou Ba moom mi ñu amal tey ca samedi bi ab visite ci marché bétail bu nekk ca Sandiara mi ngi nekkoon ci bopp délégation bu takku ca délégation boobu mën nañ cee ràññee kii di ministre Abdou Karim Fofana Sambou Diobenka ak maire bu Sandiara di docteur Serigne Gueye Diop ak ñeneen sàmmkat yi jot nañoo dalal xelu ministre de l'élevage bi di Amadou Ba ni marché bi du ñàkk benn yoon ay xar ne atum ren bi jot nañoo am lii mu xar yu takkute baax nee nañ ci giiru ñaari semaine jot nañoo dalal 400000 xar te ci biir semaine bii ñu nekk tamit jot nañoo dalal tamit lu toll ci 1200 xar te fu mu toll nii ñu ngi ci 5200 ay xar yu nekk foofu ci Sandiara te fii ak semaine wala ñaari semaine mën nañoo yegg ci 8000 xar ca région bu Thiès ñoom déjà am nañu lu tolloog 200000 xar ba tax na un quart si lu territoire Sénégal bi yëpp nar a soxla Sandiara moom jot na cee taxawal 30% ci soxla yooyu la ñuy doon jot a leeral nee nañ marché bi du marché bu nga xam ni waa Mbour dong la waaye tamit laal na yeneen communes yi am na ñu nga xam ni ca Thiès la ñu jóge ñii jóge Mauritanie ñii jóge Mali am na tamit ñu jóge ba Casamance du samay kàddu waaye kàddu kii di maire bu Sandiara nekk docteur Serigne Gueye Diop kii di maire bu Sandiara jot naa profito ca loolu pour plaider ci ministre bi pour ñu réaliser beneen foraay bu bees ndaxte foraay Sandiara bi yàgg na def na léegi 40 ans te depuis boobu ba tey ci suufu naaj bi la acteurs yi di yëngatu ci wàllu sàmm gi ak jur gi liggéey te dafa metti lool Serigne Gueye Diop mi ngi wax ni municipalité bi jot nañoo assurer ba délibérer benn zone d'élevage bu tolloog 10 hectares